naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan mbay simbuleex yi goon jox ma wax la li xew ci réew mi askan sunu gaal yëgle kaay gi ne duuma leen nëbbu leen lépp laa leen di tegal ci table ji déglul ay waay nopp dalooti na yëgle kaay gi naan man lii mbëggeel laam lu mu doon waaw gaañ ñi de mbëggeel jaral na lu ne yëgle kaay gi naan man ndaw si kay la mu dund ak waayam ji moo yéeme te doy waar waa ji ci jëm boppam laa la wax ndaw si nee nañ ma 15 ans dong la am 15 ans élève bu am 15 ans mu dem naan ko ngir ñu may ko jabar ndaw sa ay waajuram lànk kandaar ni deesu ko may yëgle kaay gi ne mu enlevé ko de nekk ak moom lu tollook weer yëgle kaay gi ne ñu daal di ko wër di lijjanti ba jàpp naka la nu ko jàpp yëgle kaay gi naan man 2 ans de prison de moom moo ñëw ci kaw ki nga xamante ne moo di menuisier bi lee waaye xale bu am 15 ans loo ci bëgg a takk ñu rejeté ko yëgle kaay gi naan man mu daal di jël tee lii de yéeme na moom koy dëpp na tool xar ba xar jee xar mi di woo ci turu abu kan yëgle kaay gi naan man xar du ko gën a cher ci réew mi askan sunu gaal yëgle kaay gi ne du mooy xar ma Wally Ballago Seck le golden boy de la musique sénégalaise tudde woon ka nga xamante ni moo di Pawlish Mbaye juróon na polémique bu rëy ci digganteem ak Pawlish yëgle kaay gi naan man xar ma ci jëmi boppam moom abukan ñu bare ngay taxaw di gaare seen wata di ko waxaale ngir yóbbu ko seen kër tabaski yëgle kaay gi naan man fay nañ ci ba fay ci juróomi million borom xar ma nee du jaay ndax cher gi mu cher mile borom kër yi yëgle kaay gi naan man am ci ñoon fi toll ni tembe dar seen bopp la ñu def laa la wax ak xuloo xasanteeg seen i jabar ndax teg gi nga xamante ni moom lañ leen di teg lu ñu mënul yëgle kaay gi naan man borom kër yi ñoo yëkkati ay kàddu naan lu nu def lu nu mënul lànk nan ñoo kandaar li ñu am la ñuy def li nu amul nu toog réglé li ci ëpp doole te am ci solo moo di am xar dees na ko lijjanti waaye la tres de bu nu mënee def bu nu mënul baax li ma la mën a xamal mooy kii ku fi jëlu bor yëgle kaay gi ne bu 17h jotee waa ca tabaski ga la sa xel nan ca yar ba seng gi sax bu yëngoo nga dee ni nit kuy ñëw di fayeku bor la am na lu ko gën def li nga man wax li nga man boo tëddee nelaw da koo gën turbine yëgle kaay ne fi toll nii tembe nag askan wi bëgg nañoo jënd li na ci marché bi moo xam xar yeeg yi ñu soxla ak sobleeg pomme de terre ak lépp turbine ay wax de waaye xaalis ci jëmi boppam moo amul l'argent xaalis xobet moo amul fi mu toll nii tembe lii moo waral nag borom kër yi ci jëmi boppam jaaxle jommi jomet ndax yurunub dërëm turbine dem na ba naan liggéey yi nga xamante ne sax ñooy accompagner fête gi lée dañoo cher ay waay sobleeg pomme de terre du noonu nan yomb na ci réew mi askan sunu gaal kon lu ko fi seerale jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñu amoon fa Touba yëgle kaay gi naan man ci bâtiment bu daanu ba immeuble ba yëgle kaay gi naan man Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir xalif général des mourides borom mbég mectar bi yëgle kaay gi ne yëkkati na lu tolloog 10 millions de francs CFA daal di kaa def ca jafe-jafe ya amoon ca immeuble ba jàppale leen ko yëgle kaay gi naan man 36,5 millions de francs CFA homme d'affaires mouride yi ci jëmi boppam moom la ñu dajale ñoom itam daal di kaa joxe di jàppale ko ñi nga xamante ne seen njaboot daal làqu ci immeuble bi le waa Ngunjaan yëgle kaay gi ne yoroy wax de jafe-jafe ndox la ñu am fi mu toll ni tembe jëm ci tabaski te amoo ndox daa mënta ne yëgle kaay gi naan man village yii ma lay limal jaak ak mburuvaay fi toll ni tembe laa la wax ña ngay bëgg a deeg mar ndox la ñu amul lii nan ci wax économie ngu réew maas kon sunu gaal ka gis ni daa nëx saay te nag ñu war a jóg nag daar daal di ko yëkkatiwaat kooka bugaan gi dani lay wuyoo ma ngay woote nag yëgle kaay gi naan man naan réaction urgence dëggalee soxla ci économie réew ma askan sunu gaal rawatina tabaski gi lee fi toll ni tembe laa la wax borom kër yi ku leen dimbali ku leen jàppale ku jàppale askan sunu gaal ngir ñu am ndam ci tabaski gi dëgg des ko yittewoo réew mi quotidien borom équilibre nootu crédo lu xew mu naan ma mbir mu yéeme te doy war ab jakarta man da yëgle kaay gi ne moom ci jëmi boppam laa la wax la ab borom camion daal di fel mu daal di faatu ca foofee nga xamante ni moo di ca Kër Masaar yëgle kaay gi naan man mbir mu yéeme te doy waar kay ay waay gaañi bu ngeen nekkatee ci circulation bi xool leen na ngeen di doxee borom jakarta man yii ni tem ay waay li métti na daw ndànk dal ndànk dara da koo gënul ñu ñëw wax nag ci candidature Macky Sall secrétaire général ONU gi lée yëgle kaay gi naan man am na ku ca yëkkate ay kàddu kooku Mimi Touré lay wuyoo moom ci jëmi boppam laa la wax xawma lu mu guuxal Macky Sall xawma lu ko Macky Sall def waaye mbir ma rëy na yëgle kaay gi naan man seen diggante ñoom ñaar bu amul mort blessé dina ci am ndax kàddu yii nga xamante ni moom la Mimi Touré yekk Macky Sall weñ wu ci dal dee maa la wax lii yëgle kaay gi ne mënu koo yor mënu koo organiser mënu koo doxal secrétaire général ONU gi muy laajte naan na patt te xam ni mënta remplacer ki fi ne dem na ba naan loxo yu wóor lees ko war a dénk de cey Mimi Touré mii moom kay lu mu yëkkul Macky Sall da koo fàtte nguurug Diomaye ak Ousmane Sonko gi lee jàpp nañ ne Macky Sall mënul diriger li nga xamante ne moo di ONU laa la wax Waly Diouf Bodiang nee na mbir ma mënta ne Mimi Touré ne mënta ne Dambo jitem lànk na mbir ma ba kannaar yëgle kaay gi naan man moom koy waa ñooñu Diomaye ak Sonko yi lee dañ koo lànkal Macky Sall li nga xamante ni moom la bëgg a doon yëgle kaay gi naan man moo ndax mën na koom déet lu ci am ba des daal moom Mamadou Lamine Massaly ne mënuñu koo jox ku gën Macky Sall Massaly waaw ma nga naan am na daraja ji am na xam-xam bi am na potentiel bi am na li nga xamante ni moo di charisme bi am na jom ji am na fulla ji te itam mën na koo diriger kon nees ko ko jox docteur Abdourahmane Sarr kaay wuyu Bougane Gueye Dany ne ministre bi yow
ci jëmi boppam laa la wax askanu sunu gaal dañ laa yónni yàkkamte la de ñu ngi xaar nag fi mu toll nii tembe lu ni këtt nag lu ni jonn dëkk bi fi mu toll nii lu ni këtt fi ne te lu ni jonn moo ci baax ana nga kaay dimbali askan wi des laa yitte woo Bougane Gueye Dany ne askan wi dañ laa soxla kaay jige leen nga jàppale leen dimbali leen ndax tabaski gi fi mu toll nii tembe metti na tar na pattiral gi daal moo déranger ki nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany mun laan génnal waxal ministre bi waxal yow la askan wi yëpp di xaar yëkkati na ay kàddu naan plan Sénégal 2050 bi vision bi ci jëmi boppam am na solo baax na dëgg la waaye ñun mënuñoo xaar bu 2050 nag ñu wax ci wàllum jàggiruur gi tëjee ko yëgle kaay gi ne Balla Gaye 2 ak Siteu yëkkati na ay kàddu de moom Balla Gaye 2 ma nga naan Siteu man duma sa morom te kat kaay ma xamal la sama diggante ak yow vivacité rapidité dëgg laa fay indi sama diggante ak yow du yàq ak lu mën a xew vite fait lay doon bien fait waaye doo sàmba méta ko yor sa doom sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak sa yi léegi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin jërë ngeen jëf jaageen jëf mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi ci topp gi ak teewlu gi bàyyi gi ngeen di bàyyi xel revue de presse bi macha allah ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax di leen ci kontaane di kontaan ci képp koo xamante ni yaa ngi nuy teewlu waa biir réew bitim réew tey nag xaw nañoo naajal de maa ngi jéggalu de waa biir réew bitim réew ñëpp jaajëfal nañ leen di leen kontaane bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax waaw di leen jox seen wàccuwaay ay itam nag di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp macha allah yàlla na leen yàlla defal tawféex defal ko bépp jullit yàlla nañu yàlla saxal ci ndam saxal ci ñëpp defal ñu suture saxaadatu daaree ni suture biir ak biti yàlla na ko yàlla defal ñun ñëpp macha allah jërë ngeen jëf nuyu naa ñëpp sëriñ Abdou Salam Sarr borom Tektal ak jàmm ak ñëpp rek ñuy bàyyi xel ñëpp rek ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay ak itam di leen kontaane mbokk yi kon jërë ngeen jëf xam naa ñu dugg directement ci xalaasmaa waar wi vite fait très vite fait sëriñ Abdou Salam Sarr borom xar yi yëmu ci waaye mu ngi jël lépp lu jëm ci ay condiment xam nga condiment mooy soble pomme de terre laaj jumbo déggal ma naan jumbo sax ñoom jumbo moom du ko partagé soble laaj pomme de terre yeneen yi xeet yi ci saf-safal yi yëpp mu jël def ko ci ay sachet di wër borom kër yi di wër néew gi doole yi di leen ko jox boole ko xar non sëñ Abdou daal man daal kii ak mbaaxam man daf maa dépassé waaw dépassé na ma daal kon mbokk yi acco ñu dem directement ci xalaasmaa waar bu très vite fait waaw mbokk yi waa ji nag di wóor ci turu Pape Coulibaly ni mu faatoo metti woon lool te copinam doon ko tracé waat feey laa bëgg ñu teewluwaat ko dundaat ko gën a moytu. mbir mi daal ni mu demee dama ko woo téléphone ma ne ko yow foo nekk mu ne ma man de maa ngi nii suñu kër ma ne ko ma ne ko léegi mu ñëw ci kanam ndaxte instant maa ngi nii sama ñeent fukki fanu papa yi guddi yi fi tay la mu ne ma am ma ne ko waaw mu ne ma waa kon baax na maa naa fa ñëw ma ne ko waaw léegi bu mu coupé noonu ba mu yàgg man ma woowaat ko ma ne ko damaa guddee waaye xam naa léegi mu ne maa ngi nii ci yoon bi di ñëw ma ne ko kon ñëw ba ñëwee ñu ànd dem seen kër ñu ñëw bu ñu ñëwee mu toog ba mu yàgg yaa ngi dégg ñu ànd dem seen kër fekk ñu nekk sankal beeg yooyu ma ne ko xaaral ma sebet sankal beeg yooyu bu ko def bàyyi fi ñu ànd dem ndax fii ñu attaaya tuuti waxtaan léegi ma defar loolu pare ne ko nañ dem ñu ànd dem ba ci tali karo ba ñaari police dogaale kenn ki ko dogaal ni kii kan la Pape mu taxaw mu commencé di ko palpe mu ne ko dooma palpe kee moo may palpe ndaxte kee moom oto lañ yor ñëw duraate oto bi ci ay tànkam taxaw ba mu wax ko ci biir oto bi mu ne ko dooma palpe mu ne ko ñu ñëpp lay palpe mu ne ko dooma palpe noonu daal lañ commencé di critiquer te ma ne ko yow grand bàyyi jàmbur kii man ak moom a ànd mu ne ma yee fitse merde noppil wala ma def ko ni ma la def ni ma ko def ma def la ko ma ne ko ni nga ko def nga def ma ko ma ne ko ndax lan doo bàyyi jàmbur yow yaa ngi koy xool ay poosam gisoo loo ko dara doo ko bàyyi ma daal man la nga noppi laa la soxna si xamoo lu ban problème lañ am tamit man ay noppi ba mu yàgg affaire yi gën a takkanaa sa gën a métti mais chauffeur bi ki koy la wala mi ngi naan ko kii xaw ma këlse xaw ma la tudd këlse bàyyi ko mais moom kii moom dafa mel ni këlse dafa mel ni ko day na guddeegul cat moom mi ngi door commencé def ay affaire di këtt ak moom léegi ci la jëkk ba mu yàgg rek ba mu wax tànk jaas bi mu dugg ci biir mu toog tëj porte oto bi chauffeur bi wiiri dugg moom it tëj léegi ci lañ départ ma daw topp seen kaw ma ne leen ban police ngeen jëm mais ñoom faale wuñ ma dugg ci rukk bi sama rukk yaay dem jëli sama rakk bi ndax yoonu police bi ñu aw yoonu police comico la ma dem jëli sama rakk bi pour ñu ànd léegi bi ñu ànd ba ci yoon bi jaas woo ma bi ma woowee na ma jaara foo nekk ma ne ko ne maa ngi nii dem police man comico yi mu ne ma maa ngi nii di ñëw tali bu xonk lañ ma wàccee ma ne ko waaye yow ñii loo jotee ak ñoom mu ne ma jotee maa ñoom dara lu fi ñu ma fekk nii lañ may def
ma ne ko munuma ma ne ko lii de war nga cee jóg ndax fi ñu la fekk toroxal la nii munuma ma ne ko war nga cee jóg waaw man maa ngi ci doog a tombé moom démb ma ne ko lii war nga cee jóg mu ne bu subaa dama leen di teg ci yoon ma ne ko moo gën daal ma ñëw bañ ñeeku ñu suñu ko toog ba mu yàgg gën a yàgg lool ma woowaat ko ma woowaat ko sama bopp ne ko yow foo toll mu ne maa ngi ni damay jël oto ñëw ma ne ko waa kon baax na ci la jëlee oto ñëw ndox ba suñu kër bi mu ñëwee daa toog ci saal bi sëgg ñàkk tooy xepp ma ne ko waaye yow mbaa jàmm la sama ne ko waaye yow jaas mbaa gaañuñu la mu ne ko déedéet mère gaañuñu ma waaye xam nga góor moom du ne doon nañ gaañuñu ma sama yaay topp ko moom topp na ko ba mu sës ne ko waa jiw mbaa gaañuñu la mbaa dóoruñu la mu ne ko déedéet gaañuñu ma dóoruñu ma daal di sëgg ba mu yàgg génn toog ci biti ne ma man sax damaa ñàkk si mi pil bi mu soloon si mi ko toog ci biti man ma toog ci saal ba mu yàgg mu ne ma jaara ma ne ko am na ma kaay ma ñëw mu ne ma lala ma fii man laa bi ma lala ko man laa bi ni may lala man laa bi ni muy tëddee benn la mu yéeg jotul sax yéeg ci man laa bi ndax dama doon indi dara pour lala ko muy tëddal boppam ma ne ko doo xam indi la dara mu ne déedéet garaawul di léegi jënd ma fi benn boisson bu ndaw jox ma 250 ma ne ko xaaral ma yow daa mel ni yor naa wecce di mu ne ma am yor naa 250 ma jël 250 dem di ko jëndali boisson bi sax jotu ko naan ba léegi maa ngi ko denc jotu ko sax naan yaa ngi dégg ci laa ñëw commencé daj boisson mu commencé def ay affaire mel ni ko li ba di ma ne ko waa Dias looy def nii mu ne man sama estomac bi mooy metti ma ne ko kon xaaral ma daw seen kër jëlali la say garab ndax damay faral muy gis di jënd garab yu mel noonu ci laa ñëw fëgg seen buntu bi ma tombante njaga ma ne ko yow kii na de sonn na de ma nga fee tëdd suñu kër ay policier ko jàpp dóor ko bi yu bëgg a dee léegi ci laa ànd njaga dem ndax bi ñu dem fekk na mu dog bi ñuy egsi fekk na mu dog bu yàgg loolu daal daanaka ay 10 heures daal ay 10 heures daal laa mën a wax waaw ay 10 heures daal xooluma heure na mais ay 10 heures lay war a tombeel laaj nañ ko pièce avant ñu koy laaj pièce nag dañ koo pamte ba mu sonn doogu ne ko an sa pièce mu ne leen yoruma pièce ñu tëj oto bi daal di dem continuer man ma topp oto bi di daw léegi ci laa topp oto bi di daw ne leen ban police la ban police mais faale wuñ ma mais fi ñu aw daa mel ni yoonu police comico la léegi man ma jàddu suñu yoonu kër dem jëli sama rakk bi pour ñu ànd léegi bi ñu àndi di dem yoonu police comico bi la ma jaas woo dama foo nekk ma ne ko maa ngi dem police comico mu ne ma bàyyi nañ ma tali bu xonk lañ ma wàccee waaw sori na kay tali bu xonk ak fii ak marché sori na kay léegi mu ne ko waa tali bu xonk mu ne waaw ma ne ko alhamdulilah comme bàyyi nañ la daal baax na nekk ñoom ba ñu bàyyi wuñ sax nit ba ñu bàyyi wuñ sax nit wóor na alxuraan dafa am yoon bu jëm police comico même tali koro bi ñu aw ñoom bi ñu aw suñu yoonu kër googu ñu aw boo nee day génnee police comico ba nekkata ñoom dañoo wiiri dem tali bu xonk damaa gis mu ñàkk tooy xepp changé sama yaay di ko topp di ko enquête na ko Dias yow mbaa dóoruñu la mu ne ko déedéet dóoruñu ma xam nga góor moom du ne dóor nañ mu topp ko mu ne ko dóoruñu ma ne ko Dias dóor nañ la ndax yow ni nga mel nii daa mel ni dóor nañ ndax dafa ñëw sëgg ma ne ko sonn ma ne ko yow dóor nañ la mu ne dóoruñu ma ne ko dóor nañ la ah non amul ay gaañu moom amul ay gaañu ndax bi may woon ne ma génne man laa bi dafa jékki-jékki ne ma sama estomac bi day metti ma ne ko yow ñii dañ laa sonal ba nga sonn ñu bala ci la tëddee noonu nag commencé ma jëndal jox ma 250 ma jëndal ma bitel boisson ma jënd bitel boisson jënd ko ba ñëw bi may commencé daaj laa gis mi def ay mouvement ma ne ko yow bàyyil ma jëlil la sa garab yi mu ne ma dama jël ndax man sama estomac bi sonal na ma ne ko xaaral ma daw ne may doy ma ñëwee fi bay delluwaat man fekk naa ma sedd guy man ba léegi woon sax gëw ma woon ne dafa sedd xam nga laa xam ne Dias dee na bi sàppoon ñëwee mais moom ci information yi nga xam ne am nañ ko nee nañ moom dafa am benn tur boo xam ne da ko doon tudd que ne moo ko def lu ni mel. benn tur bu demee na. benn que ni kooku moo ko def. kooku da ka daan sonal ndax moom bi mu ñëwee nee na ma kii nii la may def xam nga Kelle ma ne ko man damaa xam kuy Kelle maa ngi ko doog a gis xaw ma kuy Kelle mu ne ma fu ma fekk nii la may sonalee ma ne ko nag da ngay jug ci moom yóbbu ko ci yoon ndax benn doomu aadama foo ko fekk toroxal ko ma ne ko neexul ndax yow góor nga da nga ciy jóg mu ne ma bu subaa ma xëy damay dem police. ñaar kese lañ. ñaar kese lañ kenn ki fekk na ma léegi police yëmbal mooy ko doon daawal oto bi fekk na ma léegi police yëmbal ba ma waxee police ba ma waxee ba pare teg ci table bi dana ma yow li nga wax yëpp dëgg la weddiwu ci dara moom ki ko doon daawal chauffeur bi dana ma li nga wax yëpp dëgg la ah police yëmbal bii ka asegna bi waaw bii tey jii en tant que xaritu Dias ana yan témoignage nga ñu mën a def ci moom. xanaa baax rek yaatu bëgg nit ba ma ko xamee yàggul yàgg na de waaye wax dëgg yàlla moom macha allah comme que loolu da yaa ko tooñ dëgg yàlla foo ko gis ba ñi ngay njëkk a seen ñi def lii daal moom
nan leen teg ci yoon rek. agression yeeg jàpp ki yeeg yi nga xamante ni moo di kidnapping yeeg yu ni mel faw nu wattu ko bu baax a baax a baax rawatina nag la jeunesse surtout période tabaski bii ñu nekk ku ci wàcc sa kër demal directement nga ñibbi. ku ci wàcc sa kër demal directement nga ñibbi. li mbiram dégg ngeen ni mu waxee affaire bi ni mu louché diggante dóor yeeg jàpp gi ñu ko jàpp ak fi ñu ko sànneek yooyu yëpp dégg ngeen donc man ma indi cas bi dama koy orienté directement ci délinquance bi am ci réew mi wax la population ñu moytandiku surtout la jeunesse jeunesse bi nañu moytandiku bu ñu dem di dugg ci yenn xat-xat yi wala ñuy dugg ci yenn mbir yi ku ci wàcc demal vite fait nga dem ñibbi ji xoolal bu baax li ngay def. bul jël yenn risques yi yenn heures yi tamit bu leen ko dox parce que ci période tabaski la nekk te daf ci am ñoo xamante ni dañ ko jël uniquement def ko seen période muy way def ko tu ñaawtee fii bu ñu wàccee bu ñu dajaloo fi ñuy dajaloo li ñuy wax mooy tey ñaata nga am tey ñaata nit nga arrêté tey ñaata nga agressé ñoom loolu mooy seen bonheur donc ñun bu ñu leen may loolu ni leen koy xañee mooy nañ def la tout ba kuy tëru kuy teggee ko man ñu leen di teggi xam heure bi ñuy jóg xam heure bu ñuy ñibbi di bañ di ànd kese kenn nit kese seul bu leen di ànd bu leen di def di def benn nit kese seul déedéet di leen def groupe fooy dem yenn ruq yi wala yenn ruqaan yi avec ta famille wala sa xarit ànd ci ak ñoom da ciy gën waaye ànd yow kese tundum waaxu buñ la dogalee dañ lay sonal te jamono ji toll na foo xamante ni kenn mënul bàyyee kenn ak lenn ci alalam benn waaye nag nee na ma dara daa gënte gaaw bu ñu dogalee nga yuuxu wala ñu wax la yenn yi nga yuuxu wala ñu bëgg laa agressé nga yuuxu wala ñun la taral bëgg a jël sa alal nga daw bàyyi leen ak alal ji yuuxu daw dem baleen fa wala nga yuuxu avant tout ñoom bu ñu dawul nga baleen ak alal ji donc moom jàpp na ni daal yuuxu dara da koo féetewul kaw donc il faut faire très attention la population ñu xool comment faire pour naka la ñuy def ba mucc ci Samba Boy parce que période bi dafa nekk période boo xamante ni ñoom dañuy waxtaan seen biir dañuy naan échec naa ci wala am naa ci lii tabaski daaw ga la ma ci jëlee tabaski nangam tabaski il faut faire très attention te buñ leen ko may mbokk yi ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf.